أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جعل هذه الحروف رضاك ورضا رسولك عليه الصلاة والسلام وفرحة جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين يا من خالق وكان قد علينا نصر المؤمنين يا من خالق وكان قد علينا نصر المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي Jaajëf waay alhamdulilah sëñ Maodo dafa sa contribution ci kii bi waaw gaa yaa ngi nii ci waar bi waaw fi ne nii ci wërum naaf gu métti lañ ne nag ci wërum naaf gu métti lañ ne naaf yëpp gaa yi jël nañ ko waaw fi ne nii kay yéeme na loolu daal sëñ bi dala bismillah sant rek macha Allah amiin amul yéene mënoo def amiin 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 daga sax ndeysaan daga sax mais boo jël voilà waaw gaa yaa ngi nii de bismillah jëwriñ aja noo gisee xel ko ndeysaan ndeysaan wër naa fi ne ne si yéen de ndeysaan naaf yëpp gaa yi jël nañ ko donc daa mel ni ay jinne fii ne sax daa mel ni yéeme na lool a jël yi ni mu toll da ngay xool ba sa bët yam waaye xoolal naaf yi gaa yi jël nañ lépp te yaakaar naa suba est-ce que xëy mi dina am solo nag. kii kay sax xam naa bu ñu ngoon de fan bi ngoon nga ci def nii. waaw ndeysaan yàlla nañu sëñ bi fay jërëjëf jaar nañ da nga gisee kalgam bi ak azar Keba Keba noo gisee kalgam bi waaw fekk rek waaw ak azar Welcome 2021 ak azar lu waay fas rek yàlla na ko yàlla nangu inshallah barke borom Tuuba wala gaay ci wërum naa met lañ ne
naaf yëpp wàcc nañ ko naaf yëpp wàcc nañ ko ni nga ne kenn du sëñ Saliou de barke sëñ Saliou Sinapeur léegi nag waa ji léegi nag waaw incha allah amiin akasa waaw sunu chef de groupe baa ngi nii chef de groupe ndeysaan nga ni ko ndeysaan akasa Pape Mbengue ndeysaan akasa yàlla na ko sëñ Baye amiin jaajëf taala bëgg ceeb ndeysaan man fi mu toll nii sama paas bi ma paas pour ñëw pour liggéey si. waaw paas boobu moom it dund liggéey moom léegi ay yóbbu nañu. maanaam. maanaam daal dama paas pour ñëw liggéey si. waaw mais liggéey boobu fekk fu ne. waaw gars yi dóor nañ ko. paas boobu laay xalaat. waaw yéen a jooju am solo nag de yéen a ji moom moo ñeene ëpp lépp dara doo ko fekk. ndeysaan waaw am na yoo xam ne yaa leen tere ndax dinañ fi ñëw duñ fekk liggéey. bilaahi dara duñ ko fekk. dara duñ ko fekk. déedéet ñun daal léegi bu ñëwee sama ginnaaw kay mënoo fay fekk. ndeysaan xel comme boo xam ne ay weer la daan def dem ba léegi ay benn fan. kon loolu taw feexan ci ndeysaan akasa waaw ci xel comme xel comme demee benn temps waaw ñu ngi nii de waaw mënuñoo am na waaw jël nañ naat yëpp gis ba fay sa dem ba fajaruwul moom doo liggéey. doo liggéey de. wallaahi azim. yéeme na de affaire yi moom. daaw ñaari fan la defoon ren benn fan. waaw. daanaka journée bi yegg. dana waaw. yéeme na lool daal. waaw yéeme na lool. daanaka 9h41 mooy door a jot. te liggéey bi daanaka gis. lu yéeme lu doy waar. سن الحديث والفروع كالكتاب عن الذين امتنعوا من المتاب يرافع بيرفع الكتاب والفروع ما لا ديزي سهاهي سابرو آتيتني جميع دون سلبي ولتقود سول وقت الطلب لي يوزي الذي يريد وانفعي بالورى مغنيا عن مدفعي موت خسد در لي بالمنتخى وقت لي ما ودوا سوتخى وجهت لي ما لا يزال عجبا في أبد لسالهين نجبا مدت لي مدد من لا يخفى علي شيء جت لي بالأخفى نفيت كل من خلاني فربي لما يسوع دواما تكرم يا الله يا رحمن يا بشير خادر يا رحيم يا نذير الله يا رحمن يا بشير خادر يا رحيم يا نذير نجيت من بيتعلق معايا من الشياطين فشكري يسمع وجهت شكري إلى الرحمن الملك الرحيم ذي الأزمان gerte yëpp tànn nañ ko ba def ko ci sol ko ci saako daal bi si Tuubaa Serigne Saliou baa ngi noonu
sëriñ gën a góorgóorlu xam ne liggéey bi démb leen ñëw te boo mut liggéey bi jeex jeex na tàkk kay waaw donc ñu xool 9 heures moo jot koy dajale koy yóbbu te dajale ngooñ bu ñëwee mën a liggéey mën a yomb magasin kon képp koo xam ne woote na tam mbirum xel ko teel a la jóg rek ñëw def farata delluwaat ndax tey de ku ñu doo fekk daal lu ko mooy kay doo fekk daal daaw daloon nañu bari ñaari fan la defoon daaw ren benn fan tey moom benn borom boobu wallaahi jëm daanaka matu ko sax fan yi 10 heures jotagul te boo dee xool daanaka liggéey bi jeex dajale ngooñ moo fi des yu yéeme xel comme bi saa bu jotee daanaka daanaka nit du ay nit kase jóg du ay nit kase jóg parce que boo xoolee tool yi yaatu na lool naaf yi bari na lool waaye lépp a jeex amul leen lu ci liggéey lu dul dajale ngooñ jërëjëf si sa Pape Meng taalibe Serigne Saliou ndeysaan moom daa xeer loolu Serigne Saliou mooy mi ngi jóge ba France ñëw ngir Xelcom gi kase nag macha allah yàlla nañ Serigne Saliou fay yiw tasaare ko ci mboolem jullit إليه وجهت هنا خطابا مع اليقين وفؤادي طابا نصرتني فإنك النذير محوت عيبي إنك البشير سمد خط أوصلتني في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان ردت لي فيه الذي أحببت لي وجالب الأسى سببت أجبتني جوابا من تعالى عن سنة وقتل الفعل لوجهك الكريم أوصل الفرج للمؤمنين ولتحقق الرجاء للمؤمنين ولتحقق الرجاء مسلما